aousubillah bisimillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci internet bi ci WK TV ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru safar wi ñu nekk muy weer woo xam ne ci la ñu amee lépp ndax ci la ñu sëriñ bi defale lépp kon ñi ngi ndokkeel umma islam bi yëpp di ndokkeel bu baax sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu llah wa nasara di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi nga xam ne naal na ko islam bi yëpp naalal ko yoonu murit waaye naalal ko mboolem julit ñi suñ borom defal ko ci lu kawe njort waaye noonu la ñuy ziaree bu baax tey ndokkeel Cheikh Abdoulaye Khoudous Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci suñu wet di jàmbaari Serigne Touba joo xam ne dafa xool li ko Serigne bi defal mu xool xamut lenn lu mu ko mën a fayee mu woote bis bii ngir waaje ko màggal gi waaye ngir sant ci Serigne Touba di ko ànd ak bokk yi bokki boppam bi Mbusoobe ak Mbacké ñëpp teew nañu fi ngir ànd ak moom bis bi ak ay xaritam ak ay wëllëreem ak ay soppeem ak ay taalibeem yi nga xam ne moo dox seen diggam ak Serigne Touba bi mu ko wootee nag da ko woote ci yaari mbir ba ñett muy njàngum alquran moom la ñu ubbee bis bi fas ko yéenee tëjee njàngum xasida waaye li ci digg bi di bernde te ñett yëpp benn mënu cee bàyyi sa morom ci bisu màggal moo tax bi mu ñëwee mu wootee ko noonu ci bernde ak jàng alquran ak xasida ak waxtaane Serigne Touba ci njiitul Serigne Cheikhouna Mbacké Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen mi nga xam ne dafa bokk ci borom xam-xam yu mag yi yoon wi moom la tànn ngir berndee ko gan ñi fiy ñëw ci wàllu xam-xam ak xamle Serigne Touba kan mooy Serigne bi kon nag Serigne bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp lépp loo xam ne am na ko ci bis bi wala mu am ko ci Serigne Touba mu bokk ko ak ñëpp noo ngi gërëm bu baax tamit mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ fi te di ay bokk rawatina mbokk yi mbokkal Mbacké ndax gis ngeen image yi léegi Serigne Mbacké moom Serigne Cheikh Tedd mi ngi fi ak yeneen i kilifa ak mbokki Mbusoobe yi di kër ndayam ñoom it ñëpp kenn desut ñi ngi fi ak mbokki taalibe yi wëllëre boppam yi nga xam ne ay xaritam lañu ak ay soppeem yi nga xam ne dañ koo sopp ngir Serigne Touba ak ñi nga xam ne dañoo doxale seen digg ak Serigne Touba moom jëmm ji di Cheikh Abdou Khoudous moom nag dafa nekk koo xam ne jàmbaar la joo xam ne Serigne Touba rek la bëgg moom lay wut moom lay wër fu mu ko gis mën naa ànd ak ñoom ci lépp fu mu ko noppee gis mën na faa pare moom Serigne Touba rek la bëgg moom lay wër moom lay liggéeyal kon nag mi ngi ñaanal ñëpp sama borom defal nu jàmmi adduna ak jàmmi alaxira bis bii lenn taxut mu woote ko ludul waaje ko màggal gi mooy première deuxième bi mooy sante ko Serigne Touba ci xéewal gi nga xam ne defal na ko te lott na ci xool na bépp boor boo xam ne bu mu mën a fayee Serigne bi la amut waaye mu jël jëmmam jox ko Serigne bi ba mu jeex waaye yëmut ca loolu waaye lépp lu mu am sante na ko Serigne Touba moo tax mu woote bis bi di ko waaje màggal gi ren mooy 6e édition bi mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne dañ koy wuy si ci woote bi di ñaan yàlla lépp lu mu ci am daje ci ak ngërëmal Serigne Touba sant na ñëpp gërëm na ñëpp yéen tamit wax dëgg yàlla mi ngi leen di gërëm bu baax di ko jaare ci Serigne Mbacké Touré moom it wax dëgg yàlla di nit ku baax di ko jàppale ci liggéey bi ci fànn yëpp fexe woon ba ngeen teew fi yéen it wax dëgg yàlla kon sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax seen télé bi yu nekk télé boo xam ne dañ koy dégg fépp wax dëgg yàlla boo xoolee médias yi bari na lool waaye ku ci jox Serigne Touba itte suñ borom mën na laa dimbali ginnaaw loolu pas-pas bu kaw it ku ko ci am suñ borom mën na laa dimbali ndax Al Jazeera kat bokk na ci télé yi gën a màgg ci adduna bi waaye seen mbooloo mi dara waralu ko lu dul mbooloo mu àndoon di doon ay bañkat di bañ di samp seen i yëf seen i télé seen i affaire ba mujj taxaw tudd Al Jazeera doon télévision bu mag yéen nag da ngeen a jeexal seen mbir ci Serigne Touba ndax saa suñu demee ci bis yu mel nii dañ leen fa fekk kon taxawaay bii ngeen am te am ko ci Serigne bi rafet nañ njort ci yéen ndax sëñ bii nga teg na Serigne Touba foo xam ne ci li ma mas a fàttaliku te xam ko man képp ku bég ci yow Serigne Touba dana la dimbali moom ndax ku jege Serigne Touba la ci fànn yëpp kon nag képp ku ko sonnal ngir Serigne Touba nan la wóor ne Serigne bi dana la fay ndax moom moo toll noonu ci Serigne bi kon ñi ngi leen jox dig daje ci kanam Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen mooy dafa waxtaan wi su noppee ñenn ci ay jànkat danañ fi barkeelu Alaaji Serigne Mor Gueye mii ci ndeyjoor càmmeñu Serigne bi moo fas yéenee eggale guddi gi moom it di jàmbaar lool di jànkat xasida bu mag di borom pëseef bu dëgër ba sëñ bi àndee tàmbalee bis bi ba tey moo ko ànd ak moom soxlawul sax ñu di ko woo di ko wax ngir diggam ak sëñ bi benn lañu kon nag sëñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmmi adduna ak alaxira kullu aamin wa antum bi xayri wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu
wane dara lu Sëriñ Tuubaa kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ndokk ba nga xamee ne Sëriñ Tuubaa rek lañ ciy sàkk ak mbégam waaye xeeti nit ñi ci wuy si rek loolu gën naa dëgëral suñu yaakaar kon nag ñoo ngi ñaan ci daraja Cheikh na Ahmadul Khadim ñu yàgg koo def suñu borom nangul nu ndax si Cheikh Mouhamadul Mountakha wax na ko bi muy woote màggal gi dafa wax ne sëñ bi ci boppam daa wax ñu santale ko boromam waaye nag nee na ak cant danoo war ci jëmmi boppam ci loolu mooy lii ñun dañuy sant Serigne Touba ba keroog ñu egg ca bisu màggal gi jëmmi Serigne Touba la ñuy sant buñ eggee ca bis ba nag ñu santale ko boromam moom sëñ bi looloo waral bis bi fii ba bis ba safar lay doon ci noonu loolu lañ fas yéene duñ bàyyi fi ne fii ba bis ba rek safar lay doon ci noonu kon nag noo ngi sant ñëpp ci taxawaay beeg yëpp di ñaan mboolem ku fi teew rek sun borom faj ay aajoom saahir ak bari daraja Cheikh na Ahmadul Khadim yéen waa lii ñu tudd duubul wakaana yéen waa wakaana ñu ngi leen di sant di ñaan ci barke mbuutum xasida googu yàlla na yàlla def télé bi doon dem ba toll ni Al Jazeera ba noppi ëpp ko doole gën ko fop ba noppi doon jasiratum Sëriñ Tuubaa bi rahmatika ya arhamar rahim jërëjëf salaam